Ci fils bu nek ñu ne bay fal nak bu musul toj ci bay fal ci ñu yalla na toñu bay fal duma cheikhul duma dama dem ba makka weddi cheikhul fal gomu won munuma bañ bay fal di dindu sundo dem aji wër kaaba gi tawaf ba para jox ci maqama ibrahim julli ñaari rak nelaw mu feñ kep na ma señ bawo ka señ mbay la ma wax señ mbay mu xibbi amane ci deug mu ne ma fi nga nek xam nga man ko waaw fi kaaba gi la mu ne ma laaju mala lol de bi mu nekké ab dind la lay laaj man ko lolu xaw am ci xam xam yalla soppi ko mo ñu ma def dañ ni ci toa non dem señ bay sa du waati bëgge bari rek ñu jël ci def ci gëj ni na ko nopp ci bu ko yaa ne mo kep ci biir nelaw fa ma yew du yew mu no fi nga nek fan la manako fi day kaaba gi laaj xam mu ne ma mu tuddul kaaba gi la lay laaj manako cheikh ko sama xam xam yegul ko ma ngi tit bay lox mu ne wo fi nga tok ni mak serigne touba mak sa mam di serigne touba nek nañ fi ñetti junni ak nek fi leer di fi liggeel suñu borom to bobu kaaba xaw ma xam ci ñu gën ay ñibbi la ñibbe ki duma dekkon rouesse